asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport channel. gannaaw thème international bi ñu gis ne gaynde yëpp daal dinañuy dellu jamono yi ak seen i club di waajal match yi nga xamante ni moo war a xew ci weekend bi semaine bi nag nekk semaine bi nga xamante ni bu xat la ci wàllum football ndax footballeur liggéey bu rëy la ñu am ndax 2 jours rek après li nga xamante ne mooy international break bi ci lañ war a reprendre li nga xamante ne mooy championnat yi waaye itam li nga xamante ne mooy quart de finale Ligue des champions yi war ko jouer ci semaine bi am match yu rëy sax yi nga xamante ni xew na ci weekend bi ñu gis tam am yenn club yi nga xamante ni am na ay gàllankoor ay blessés yi nga xamante ni xew na ci international break bi te ñu war a jouer ci li nga xamante ni mooy quart de finale Ligue des champions yi dinañ ci ñëw léegi bu ñëwee nag ci match yi nga xamante ni moo xew ci weekend bi ñu gis ay choc yu rëy yi nga xamante ni xew na moo xam ca France la ca Espagne ca Angleterre ba ca Italie ci France nag Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye ak Abdou Diallo dinañ jouer contre Lille ci samedi ji lay doon waaye ca Italie Torino dinañ jouer contre seen dëkkandooy muy Juventus de Turin Leipzig dinañ jouer contre Bayern Munich ci samedi ji waaye Manchester City dinañ jouer contre Leicester City ci samedi ji lay doon foofu la ci Angleterre ba tey ki nga xamante ni mooy Sadio Mané ak Liverpool dinañ jouer contre Arsenal li nekk match yu rëy yi nga xamante ni mu ngi war a xew ci samedi ji ci dimanche ji nag Séville ca Espagne dinañ jouer contre ñi di waa Atlético de Madrid ñu gis ne 2 jours rek après li nga xamante ni mooy match yii nii ñu war a jouer li nga xamante ne mooy quart de finale Ligue des champions yi Real Madrid dinañ jouer contre Liverpool bu Sadio Mané waaye nag am lu xew Real Madrid dañoo am gàllankoor ndax ki nga xamante ne mooy Sergio Ramos di seen capitaine bi dafa blessé bu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ci match bi nga xamante ni wala match yi nga xamante ni Espagne mu ngi ko doon am ci fan yi loolu waral sax ba démb gisuñu ko woon mu jouer ci match yi nga xamante ni Espagne amoon nañu ko kon ki nga xamante ne mooy Sergio Ramos mi nga xamante ne ñu bëri ci fans Liverpool yi jàppoon nañu ne moo leen xeñoon final bi xewoon ci atum 2018 ci Ligue des champions bi kon du mën a bokk ci match yi nga xamante ne ñu ngi koy waajal buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi jàpp nañu ne sax amaan na ñaari match yëpp du ci bokk muy aller bi ak retour bi bu fekkente ne wérul ndax dafa am gaañu-gaañu ci mollet bi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi muy leer. voilà Real Madrid dinañ jouer kon sans Ramos contre Liverpool bu Sadio Mané ci talaata ji lay doon. Manchester City contre Dortmund ci dimanche ji nag wala boog ci àllarba ji ñu war a jouer Paris Saint-Germain war a jouer contre Bayern Munich ci Porto war a jouer contre Chelsea football club bu Edouard Mendy. voilà lii mooy match yi nga xamante ni moom lañ gën a ràññee ci semaine bi bu ñu xoolee nag Real Madrid moom la calendrier gën a saturé bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom Real Madrid jamono yi am na ñetti match yi nga xamante ni war na koo jouer ci même semaine maanaam 7 jours yii nii Real Madrid ñetti match yu rëy yi moo koy xaar mooy benn bi nga xamante ne war na ko jouer muy match aller contre Liverpool ci Ligue des champions bi bu ci jógee rek war a dal ci li nga xamante ne mooy El Clasico bi contre FC Barcelone boobu next weekend la moo doon buñ ci jógee waat mu war a ñëw ci retour bi ak Liverpool ci li nga xamante ni mooy quart de finale Ligue des champions bi kon ci 7 jours Real Madrid war na jouer ñetti match yu rëy muy Liverpool Barcelone Liverpool encore voilà Zidane jamono yi kon liggéey bu rëy la am ak ñii di waa Real Madrid bu dee ci wàllum transfert nag ñu jeexalee ko foofu wala balaa ñuy ñëw ci loolu sax li nga xamante ne mooy FA Cup yi muy Coupe d'Angleterre daal dinañu woon def tirage yi comme jamono yëpp équipe nationale dafa xewle woon moo tax jàllale wuñu woon xibaar bi mais FA Cup yi muy Coupe d'Angleterre demi-finale yi nii lay demee Leicester City mooy jouer contre Southampton waaye Chelsea football club mooy jouer contre Manchester City lii nag mooy match bu rëy bi nga xamante ni ñu bëri ñu ngi koy xaar muy demi-finalu Coupe d'Angleterre transfert ki nga xamante ne mooy agent wu kii di Erling Haaland ak baayam sax bàyyi Haaland ñoom ñaar ñëpp tey jii kayiti xibaar yi wéral nañu ne gis nañ leen foofu la ci Espagne ñaari xibaar nag moo génn am na ñu wax ne ci Madrid nañ leen gis ñu war a jàkkaarloo ak ki nga xamante ne mooy président bu Real Madrid ngir waxtaanee li nga xamante ne mooy transfert Erling Haaland benn kayiti xibaar ñëw na bind di xam le ne gis nañu leen foofu la ci FC Barcelone ñu war a janoo ak ki nga xamante ne mooy Laporta ngir waxtaanee transfert ki nga xamante ne mooy Erling Haaland ak lu mën a xew moom agent wu Erling Haaland ak baayam yëpp tey ji ñu ngi woon foofu ci Espagne te bu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi la leen fa yóbbu mooy mbirum transfert ki nga xamante ne mooy Erling Haaland